bàjjen daal bi ma jógee fii laa dem toog xalaataat xam ne li ma wax dëgg la te xam ne ci yax bu rëy laa bokk du yoon may nekk fii di ànd koo xam ne mënalu ma daal te loo ci xamul nag daan na ma defal sax nag mais du ci bëri maa ko daan defal sama bopp di nekk fii di ko sagal naan moo may defal kii daal ku bees la ñëw ci man bi ma xamante moom yàggul de bàjjen te lu ne la may defal waaye ma jàpp ni àdduna moo gudd tànk rek moo ko tënk ba muy doxalee nenn li wala muy gisee nenn li ndax nee na ma garab bu la sutul du la may ker ma yaakaar si lay yem mu ni ma soo demee si David xamal ni ko du ma judd si pauvreté yaru si màgg si war see dee attanu ko nee na Bijou man yaakaaroon naa ni keneen moo may def lii ba mu des yow. Junior merde d'accord man nga naan merde. merde j'ai dit à la fin. yow yaa ngi def yow li ngay def. da ngaa gis sama kanam bu ñàkk fay tu l'as ferme en fait da ngeen déglu ba pare ban naka di ngay gis sama visage xam nga mooy ñàkk fay yooyu yi may occupé comme ça ñëw patati patata c'est ay supposition nga ko teg comme ça yow xam nga mooy ñàkk fay yooyu mos ko ma gis may génn non tu réponds. amoo loo mën a wax ba ma gëm la. sa affaire la. li nga Zeyna moom gis su ma bàyyee du ma wàññi zéro moom lu mu bëgg ma koy neexal tax ko si tàngam ni ko ay Zeyna dimbali ma jamais xool lu ma ko mës a def nga loolu su ma dem ba koy def ma taal gaas bu mu tàng toog si. gis nga àdduna bi boo yàkkamte da ngay yàqule soo nee tekk nag tekk wan la yoon te bi nga nee tekk gisoo ko baax amoo ko baax waaye lii laa la bëggaloon moo gën. Retrouvez votre série Nit ak Jikkoom les mardis et tous les samedis à partir de 19h30 sur YouTube STV